الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد ولك الشكر. لك الحمد ولك الشكر على أن وفقتنا لصيام وقيام رمضان وعلى وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخلفائه ومن اختفى بآثارهم إلى يوم الدين. mbokk yi ñu jël si waat ci suñu ñaareelu tomb seen Ngexo TV tabaarakallaa nga xam ne partout dans le monde ñu ngi koy bàyyi xel di ko déglu ñoo ngi leen ci ndokkale bu baax. ñoo ngi leen ne masu itam ci xew-xew bi xew ci réew mi ñoo ngi ci masu kenn ku nekk ndax nit ñoo bokk réew mi te kenn ku ne ak foo mën a nekk rek Sénégal moo la gën a réew yëpp ndax kenn ku ne fi nga juddoo fekk fa baax fekk la fa say waajur juddoo fa jàpp nga ne réew boo mën a dem rek réew moom moo la ko gënal te boo sañoon itam réew moom mooy gën a développé te boo sañoon itam réew ma doo ci dégg mukk loolu lu baax ak yiw fa tabaarakallaa ndax Sénégal xamee neen leen réewum teraanga ku fi ñëw ñu teral la loolu nag du fi jeex ba ilaa yu mi diine nag waaye nag tabaarakallaahu cere jaa ngi bëgg a saf wala cere jaa ngi bëgg a am suuf nag mu ngi bëgg a xajam cere jaa ngi bëgg a xajam te xam ngeen ne cere bu xajamee kenn du ko mën a lekk loolu mooy lan mooy tabaarakallaa muñ gi ñi xamee woon mu ngi bëgg a jeex ànd ak sago bi ñu xamee woon day mel day bëgg a jeex sénégalais kenn ku ne xam ne Sénégal dafa bëgg a dialogue waxtaan tabaaraka mën na mer nag waaye boo waxtaanee moom rek dellusi ko ndax lan toq iman bi ne ci ñoom ak lu ñu leen toqantale moo tax waaw dañ laa wane sénégalais mën na mer waaye mënta rey mën na xuloo waaye mënta xeex léegi da dem na ba loolu nag tabaaraka dafa mel ni mu ngi bëgg a jeex ci réew mi te loolu musiba la mbokk yi kon war ne na delluwaat suñu xel war ne na delluwaat suñu xol xam ne ñoo bokk réew mi mooy suñu gaal la comme ni ko maam Abdou daan waxee gaal gi ñu ñëpp ñoo nekk ci biir gaal gi kon ñëpp dañoo war a ñaan gaal gi mucc teer ci jàmm ndax ñu mën a mucc waaye yéeg ci gaal gi da bëggoo gaal gi mucc fa tabaarakallaa kon yow doo mucc sa njaboot doo mucc te booy ñaan ñàkk mucc na te xamoo lan ngay fekki te boo demee dootoo delsi tabaarakallaa ku gàtt xel rek moo koy def moo tax alquran nee na saarihu ila maxfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi uhida lil muttaqin allazina yunfiquuna fi sharai wa dorai wal kaazimina qays wal aafina min annaas wallahu yuhibbul muhsinin yàlla nee na saari'u ila maxfiratin na ngeen gaawant na ngeen njëkkante jëm ci njéggalu suñu borom ndax ñu ne ko mun a wa jannatun arduha wala nag wa jannatun arduha samawati wal ardi xéwalu yàlla mu ëpp àdduna ak lu asamaan ak suuf xéwalu yàlla mu ëpp àdduna ak lu suufam te yàlla loolu mu ngi ko préparé ñi nga xam ne ñoo ko gëm kon yàlla ay xéwalam kenn mënu ko dàkk kenn mënu ko xayma kenn mënu ko natt fenn ay xéwalu yàlla mu ëpp àdduna ak lu suufam àdduna ak lu ci biiram boo boolewoon àdduna àllaaxira sax tabaarakallaahu bu leen dugg leen ci xéwalu yàlla yi doo ko mën a gis kon loolu yëpp yàlla mu ngi ko préparé ab jullit kon ab jullit war na am fu mu war a teg tànk war na am na lu mu war a jombalee boppam ci wàllu wax ak ci wàllu jëf
yàlla ne allazina yunfiquuna fi sharai wa darai wal kaasimin qays wal aafina min annaas wala yuhibbul muhsinin mu ne ñi nga xam ne allazina yunfiquuna ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko joxe te yàlla tax waaye dañ koy def fi sharai ci lu nëbb wa darai ak lu feeñ dañ ko def ci jamono lolli ak jamono noor dañ koy def ci jamono nawet ak jamono lolli dañ koy defee ci jamono tàngaay ak jamono sedd dañ koy def jamono ñàkk ak jamono woomal dañ koy def guddi dañ koy def bëccëg dañ koy def lu nëbbu dañ koy def lu feeñ yàlla ne na ñooñu nag ak ñi nga xam ne wal kaasimiina al-ghays ak ñoo xam ne dañ buñ meree sax kenn doo xam ne dañoo mer ndax buñ meree buñ génnee seen ak mer àdduna mën naa tukki wala buñ génnee buñ fësalee seen mer am na ñu leen xeexal yàlla ne wal kaasimiina al-ghays ku mel noonu dafa war a wan ak lorom bu meree tabaarakalla kenn warta xam ne dafa mer wala boo meree def tooxi doona fa tabaarakalla yàlla ne fexeel ba wan na sak mer ñooñu moo ñooy saaroo ila maxfiratin ñi nga xam ne tabaarakalla buñ meree kenn du xam dañoo mer mënoo xàmmee li leen naqari ak li leen neex maam Abdou daan na wax ne feeg tolloo ci xàmme feeg mënoo ñàkk a xàmmee ki la bañ ak ki la bëgg yemaleel ñëpp feeg tolloo ci maqaama boobu rek nekk goo muslimin dëgg nekk goo muumin dëgg ndax tabaaraka nit war na toll ci dimension boo xam ne waroo xàmmee ku la bëgg ak ku la bañ koo gis rek da nga koy yemale da ngay jàppe ne mbindeefu yàlla la te mbindeef na mën naa juum wal kaasimiina al-ghays waaye nag wala aafina min annaas képp koo xam ne yaa ngi may nit ñi jàmm yàlla may la jàmm waaw kuy may nit ñi jàmm na la wóor na di nga am jàmm waaye ku bëgg a xej nit ki jàmm doo am jàmm ak ku mën a doon nag fa tabarakallah wallahu yuhibbil muhsinin ndax yàlla dafa bëgg koy rafetal yàlla ku bëgg koy rafetal la fa tabarakallah même sax bi la nit tooñee fayu dagan na waaye yàlla ne nag boo jéggalee moo gën boo jéggalee moo gën ndax yàlla moo bind ñëpp tabarak bu ko neexoon ñëpp topp ko waaye bi tey am na ñu ko topp am na ñoo xam ne ba tey gëmuñ ne yàlla am na ñoo xam li yàlla santaa duñ ko def te pourtant bu neexoon yàlla mu jële leen fi yàlla dàq mu ñëpp ma ne yàlla mooy bind te duñ ko sant ñu ngi sant ñeneen yàlla mooy leexale nga naan ba màndi lekk ba suur li ci topp mooy alhamdulilah nga sant keneen ku lu yàlla nga feebar yàlla dimbalee ba nga faju fa tabaarakala boo wéree na sama liggéeyu yaay la wala sama liggéeyu ndey la wala sama sëriñ ba nga liggéey ba ñàkk amuloo dara yàlla dimbale ba nga am tabaar doo delloo cant ka ci yàlla loolu tabaarak wallaahu yuhibbul muhsinin yàlla dafa bëgg ko rafetal rafetalu yàlla nag ci jaam bi wala rafetu jaam bi ci moromu jaamam mooy fexe mu jéllale mbooleem ay rëcc-rëcc bu nit jëmee ci moom fexeel mbooleem rëcc-rëcc yi bu nit jëmee ci yow rek fexeel nga jéllale ko bañ ko bàyyi xel ci loolu amee tabaarak yéen boo amee njuumte nit ñi duñ la ko jàppee waaye su fekkee doo jéggale saa boo juumee rek nit ñi jàppee la ko su fekkee doo jëlale saa boo juumee rek nit ñi jàppee la ko moo tax yàlla ne alquran ne wala aafina min annaas na ngeen ne may nit ñi jàmm su ngeen bëggee jàmm wallahu yuhibbul muhsinin yàlla waxaa si alquran ne xusil afwa yàlla ne xusil afwa fexeel di jéggale wa amru bil maaruf fexeel di digle lu baax wa nahy anil munkar fexeel di digle lu baax wa amru bil maaruf wa arid anil jaahiliina waaye képp koo xam ne tabaaraka la bokk leen pas-pas képp koo xam ne mu la bëgg a dugal ci tooxi doona yàlla na bu ko def xarit bul ànd ak moom bu mu nekk sax sa conseiller kon xusil afwa jàppal yow yàlla yow Seydina Muhammad ak njéggal del jélale te di jéggale wa amru bil maaruf yi del digle lu baax waaw del digle lu baax suba ngoon guddeeg bëccëg wa arid ani jaahiliina fexeel itam di dëddu ñi nga xam ne dañuy ñëw bëgg laa féewale askan bi waaye bul topp ñi nga xam ne itam dañ la bëgg indil fitna say diggante say saaba
kon gis nga alquran lépp la indi yal na yàlla dafa ñu tawfeex dafa dina jaam. yàlla waxaat suuratul Ahraaf wa qaala taala is jaala alladina kafaru fi qulubihim amiyatan hamiyata jahiliyati fa anzala allahu sakinata ala qulubihim wa ala almuminin kooku boo demee suuratu Fatir da nga fekk waaw. kon gis nga doomu aadama nay fexe xolam mu ëmbal ci yiw ñëpp su ko defee da noppalu. doomu aadama bu nekk na fexe xolam na ci ëmbal jàmm ñëpp su ko defee noppalu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ku ne itam mënoo ñàkk am lu la naqari sa giiru dund, mënoo ñàkk am lu la naqari sa biir kër mbaa sa biir njaboot mbaa sa biir wayjur, waaye nee na loo koy faje mooy noppi ak muñ. mu ne jàmbaar dëgg mooy koo xam ne am na lu ko naqari waaye kenn du ko xam. jàmbaar dëgg mooy koo xam ne am na lu ko métti waaye du ko manifesté wu. jàmbaar dëgg mooy ku ñu teg naqar waaye tabaarakallaahu mu muñ ko delloo lépp ci yàlla. ndax nag gis nga boo tooñee nit amul doole pour fayee ko bul la bàyyi naa yàlla rek boo yow tiital sa bopp. léegi nag jamono ko xam ne bàyyi naa na yàlla mun a bàyyi nga ma sama xarit fekk baat bu gàtt la baat bu garaaw la ndax boobaa yàlla moo koy fayoo te yàlla moom bu fayoo rek tabaarakallaahu day ëpp. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa shadidu bi suratin innama shadidu allati yamliku nafsuhu inda alqadam. sallallahu alayhi wa sallam jàmbar dëgg nekkul ci mën a xeex, jàmbar dëgg nekkul ci mën a bay dem si tool ya, jàmbar dëgg nekkul ci ku mën a root, jàmbar dëgg nekkul ci ku mën a togg, jàmbar dëgg nekkul ku mën a dem liggéey, jàmbar dëgg nekkul kuy teel a xëy di guddee wàcc. ñu ne ko jàmbar mooy kan mu ne jàmbar dëgg mooy ko xam ne saa bu mere rek ànd ak sagoom. waaw saa bu mere rek ànd ak sagoom du wax mukk la penc mi di luñ koy dawee. du wax mukk tabaarakallaahu luñ koy ŋàbbee. moo tax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na laysa shadiidu bi shur'ati innama shadiidu allati yamliku nafsuhu inda al-ghadab. jàmbaar dëgg mooy koo xam ne saa bu mere kenn du xam ne mer na tabaarakallaahu dina ko wanaasu dina ko bës ci xolam di ko bës ci xolam ba soo gisee nga jàpp na musul am naqar àdduna te fekk bis bu ne mu am naqar àdduna. kon loolu mooy jàmbaar. kon doomu aadama war na bàyyi xel bu baax a baax a baax tabaarakallaahu. kon gis nga yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam itam benn waaye dafa mos a ñëw ci moom na ko yaa rasulallah sallallaahu alayhi wa sallam dama bëgg nga dénk ma mbir te bu mu bari nag xam ne su ma ci jàppee sama dund dana mën a neex su ma ci jàppee itam dinaa mën a am réussite. yonent bi na ko laa taxdab. moo ko waaye mu ñëwaat na ko dénk ma loo xam ne daal bu mu bëri na gàtt te su ma si jàppee sama adduna jag sama àllaaxira rafet. yonent bi na ko laa taxadab ba muy ñetti yoon. gis nga yonent bi na ko bul mer parce que mer mooy taal ay yëpp. li am biir si réew mi Sénégal lépp mer moo ko waral lu am ci adduna bi lakk yi guerre yi lépp mer moo ko waral parce que mer noonu boromam la fa tabaarakallaahu. mer noonu boromam la. moo tax nit yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na bu nit meree taxaw toogloo leen ko, bu nit meree toog na ngeen ko tëddloo, bu nit meree ba tëdd na ngeen ko lalloo ndox, bu nit meree sax tabaarakallaa na dem jàppi mbaa mu naan bu ko defee rek féexal. kon nit bu meree rek mën na yàq lu bari, nit bu maree mën na def lu bari xam ne bu mer ma demee da ko daal di rëccu. kon bu ko defee tabaarakallaa loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne des na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. te bokk na luy alag nit ki jamono ñu toll mooy suñu làmmiñ. te yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne téye nga sa làmmiñ waaw man kafa xadabahu kafallaahu anhu xadabahu. képp koo xam ne boo meree da nga ko wanaasu, boo meree boo meree kenn du xam ne da ngaa mer bu ëllëgee yàlla dañ la fegal safara. wa man ittazara ila rabbihi xabila allahu asruhu. képp ku am kerse ci yàlla ci doomu aadama yi tabaarakallaahu yàlla nangu la say ngant. wa man xasana lisaanahu satara allahu awratuhu. képp koo xam ne ñoŋeel na làmmeñam yàlla suturaal ko yawmal qiyaam. képp ko ñoŋeel làmmeñ sa làmmeñ nga bañ cee wax lu garaaw, sa làmmeñ nga bañ cee xaste, sa làmmeñ nga bañ cee xuloo, sa làmmeñ nga bañ cee rambaaj, sa làmmeñ nga bañ cee féewale ay nit. nee na bu yawmal qiyaame yàlla dañ la suturaal.
kon loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax fa tabaarakallaahu kon man xasana lisaanuhu képp koo xam ne ñu ngeen na làmmiñam satara la awratu yàlla dana ko sutaal keroog yawmal qiyaama kon doomu aadama dafa war a téye làmmiñam ndax lu yàqu ci làmmiñ la jóge ko yann yàlla musal ñu seytaane musal ñu ci mboolem gàllankoor yëpp bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fu ñu tëjee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kafa lisaanuhu satara la awratuhu wa man malaka xadabuhu wafaahu llahu azabahu képp koo xam ne téye na làmmiñam yàlla dana ko suturaal waaye képp koo xam ne itam moom na bopp téye na boppam jamono bu mu meree fa tabaarakallaa yàlla dana ko fegal mbugalam safara waaw yàlla dana ko fegal mbugalam safara ñu ne ko lan mu ne kaada aalimun an yakuna nabiyan ñu ne ki nga xam ne dafa lawet ki nga xam dafa noppi ki nga xam dafa mën a muñ boo ko defee lu ko naqare doo xam ne naqari na ko boo ko defee bànneex du xam ne mu ngi bànneexu mu ne kooku jege na sax pour mu nekk yonent kaada aalimun an yakuna nabiyan dëgg jege na aji lawet mu nekk ab yonent kon doomu aadama dafa war a lawet doomu aadama dafa war a jëlale doomu aadama dafa war a jéggale doomu aadama dafa war a téye làmmiñam ci lépp luy gàllankoor doomu aadama kon nag bu ko defee tabaarakallaa mbokk yi neen góorgóorlu ci jàmm yàlla yàlla dafa ñu tawféex dafa ñu najaa dafa ñu sutura nawet bi ñu dëgmal yàlla motti lépp dama faral di wax ne nawet baa ngi ñëw état bi nañ wax ci nawet bi ci wàllu engrais ci wàllu jiwu moo gën ñi wax waxu kasaw yoo xam ne amul benn njëriñ Adji Sarr jàppal Adji Sarr bàyyil song amul benn njëriñ du jëmale réew mi fenn kanam da koy dell ginnaaw rek kon nawet baa ngi ñëw doo dégg sax ku wax débatteur même organe télévision yi même organe rajo yi doo dégg mukk ñi def benn débat ci wàllu nawet bi ci wàllu mbënn bi ci wàllu jiwu yi ci wàllu engrais bi ci wàllu dara fa tabaaraka ñu ngi topp actualité boo xam ne jëmale réew mi fenn da koy tardal kon bu ko defee nañ ci wax bu baax a baax nawet baa ngi ñëw te baykat yi sonn leen daaw engrais bi seer na jiwu amul fenn fa tabaarakallaa dund gi seer na loolu mooy débat actualité waaye lii ñuy topp di si rey kenn ko ne di rey di xasante di dóorante di soslante du jëmale réew mi kanam yàlla musal ñu seytaane wa aqiru da'waana anil hamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال اللهم لك الحمد ولك الشكر اللهم لك الحمد ولك الشكر لك الحمد ولك الشكر على أن وفقتنا لصيام وقيام رمضان وعلى